ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci fekkewaat jataay yu am solo yi. Mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawee itam boolewaat nu ci kaw bëgg noo jariñ rek. ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci sant, di ñaan sunu borom nangu liggéey bi ci daraje sëriñ bi, di jaar ci sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo doon ubbi jataay bi, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñu ngi ci jataay bi, di leen ndokkeel tey feddli bu baax sunu diggante ak ñoom. Ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy wax ne nañu waxtaane ci lu aju ci ndigal lu rëy la, lu am solo la, lu mat di gëstu la itam, ndax ci la lépp taxaw. ni ko sëñ Bachir waxe, danañ njëkkee sabab bi lan moo tax ñu di ko waxtaane, ak moom ndigal buñ ko waxee mooy lan, ak itam fan lay dugg ak fu mu du dugg, ndax am na fu mu du dugg, ak kii digle mooy kan ak nan la war a mel, ak kañuy digalit lan mooy ay warteefam ci ndigal yi. Ndigal li tax ma ne lu diis la, lu rëy la, lu am solo, lu mat a bàyyi xel la, mooy kenn ko jagoo muy sunu borom tabaraka wa taala. Ndigal yépp boo ko toppee ci cosaan ndigalul sunu borom la tabaraka wa taala, ci la lépp taxaw itam. buñ seetloo adduna si ak mboolem yàlla sàkk rek ndigal ko jur. wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. loolu ndigal mooy lépp lu muy sàkk moom suñu borom da koy wax ne kun, da koy jox ndigalul kun fa yakun, mu daal di am nam ko bëggee moom suñu borom tabaraka wa taala. innama qawluna li shay'in ida aradnahu an naqula lahu kun fa yakun. moo tax kon jëmmi ndigal moo soso lépp, ci la lépp bàyyi ko itam. suñu borom it mooy ka ko yayoo, mooy ki nga xam ne moo ko moom kese itam. ilayhi yarji'ul amru qul innal amra kullahu lillahi ala lahul xalqu wal amru. kon jëmmi ndigal moom suñu borom rek moo ko yayoo. ndigal loolee nag bi nga xamee ne sàkk na mbindeef yi, sàkk doomu aadama, te doomu aadama war a xam bëggug suñu borom tabaraka wa taala ak njubug suñu borom ngir mu mën caa jaar, ci la sàkk ay yonent jox leen itam ndigal yooyee ngir ñu jottali ko mbindeef yi, muy yoon wi nga xam ne as-siraatul mustaqim bi nga xam ne ku ca jaar da nga dajejeeg suñu borom tabaraka wa taala. yoon woowee nag digle ya ca ne ak tere ya ca ne, yooyu it buñ ko boolee mooy al islaam mooy digle yi suñu borom digle ak tere yim tere, ak bëggam ak njubam gi nga xam ne moom la bëgg doomu aadama yi jaar ci ngir mën a mucc fii ci àdduna, ngir mën a mucc ëllëg. foofee nag ci yonente yi la ko jaare. moo tax kon ndigali yonente yi te mën nañ ne cosaanam mooy ndigalul suñu borom rek, ci suñu borom la bàyyi ko. yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri. ginnaaw bi fi yonente yi jógee nag, waxtu wu ne suñu borom di sàkk ay jëmm yoo xam ne leen di waajal, tànn leen, waajal leen bañ mën a yeesalaat diine ji, delloo ko ca na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. xam ngeen ne yonente bu fi ñëw bu jàngalee
bëggug suñu borom ak njubug suñu borom gi ba noppi seytaane moom mi ngi defub liggéeyam ba bu fi jógee rek diir bu néew mbir mi lu bari réer ñu dugal ci mbaa ñu génn ci loolu nag moo tax suñu borom di sàkk ay jaam yoo xam ni da leen di tànn waajal leen ubbi leen ci xam-xam may leen ak dégg leeral leen seen dënn itam bañ xam la yonente bañ topp nekkoon ñu di ko jàngalewaat kon buñ seetloo ndigal cosaan li lépp lay dellu ci suñu borom tabaraka wa taala ak ñim digleeloo ñooñu nag mën nañoo nekk yonent mën a nekk ab mujaddid bi wala yonent bi itam bu ñëwee suñu borom may na ko ndigal yi muy joxe mu diisoo ci ak borom xel ak ñi ko wër ak ñi yàlla tànn te tofal ko ci ñoom ci moom loolu mën nañ ko dégg ci ni wax ne wa shawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilina kon ndigal moo ci sànni lépp diine yépp ndigal moo ko taaw defal ak bul def ifal ak laa tafal loolu moo taawu ba ci mbiri àdduna yi fi ne association yi nga gis ak mbootaay yeeg yépp ndigal a ko taawu ndax mbootaayi xeet yi ñuy wax ak yépp lu ci ne boo demee ci bopp ba da nga ci gis koo xam ni mooy nekk ci bopp ba di digle ñi ci suufam di jëfe ndigal yooyee kon ndigal mooy li taawu àdduna daa mënta ñàkk foofu la soloom nag foofu la ñuy xamee kon solo sim am bu dee ci biir yoonu murit nag dafa gën a am solo ndax dañ ko lëkkale ak murit ndax dañuy xam ne murit ndigal baat boobu moom murit yëpp dégg nañ ko murit ndigal loolu day wane ne kon murit bi bu fekkee jëfeetul ndigal kooku doonatul murit li koy taxaw doon murit mooy muy jëfe ndigal di bàyyi tere rawatina nag loolu buñ ko dëgëralee ak waxi sëñ bi ji mu wax ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli shani maanaam sëñ bi daa digle ne bul def dara lu tegul ci ndigal lépp looy jëf rek na nga ko def ci kaw ndigal murit bi moom mooy ki nga xam daa jaay boppam moom jébbale boppam xam nga jaayante bu ñu ko waxee mooy da ngaa jaay sa bopp mu bàyyi am mooy loolu lay tekki inna allaha ashtara min al muminina anfusahum inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah maanaam jaayante mooy da ngaa jaay sa bopp yow moomatoo sa bopp amatoo ci dara moom la nga ko jënde mooy ngërëmul yàlla ak aljanay ëllëg ak juy tey ji loola nag boo ko xasee def dangaa war a jël sa lépp teg ko ci ndigalul sëriñ bi mooy wuroo jiyoog moom ci lenn ci genn anam moo tax suñu wax laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal ismu shartun fi qabuli shay'an mbir mu murit bii def bu tegawul ci ndigal rek mbir moomee ak nangu du ci am barke du ci am du sotti itam murit secret ak murit mooy li ngay jëf tege ci kaw ndigal la nag mën naa bàyyi ko ca sëriñ ba wala ki jëmmal sëriñ bi fi sa kanam muy sab sëriñ wala kilifa ak murid yi wala ñu demee danañ ci ñëw insha allah kon ndigal foofu la ñuy xamee solo si mu am baatu ndigal nag xamle bi yaakaar naa doon ci taxaw lu bari borom xam-xam yi wax nañ ulamaul usul jàngale nañ bu ñu waxee al digle al amru mooy al qawlu taalibu lil fi'li bi shartayni mooy wax joo xam ni dañ cay sàkku yow nga jëfe ko bu fekkee ki la ko wax moo la féete kaw mooy kilifa la mooy sa kilifa wax joojee day war ci yow kon nga jëfe ko loolu maanaam ki nga xam ne mooy wax ak yow di sàkku nga jëfe mbir sàngam kookee bu dee koo xam ne moo la féete kaw muy sunu borom tabaaraka wa taala nga xam ne moo la sàkk moo la moom loolu wax joojee day war ci yow nga jëfe ko loolu la ñuy wax ndigal lu mel noonu la ñuy wax ndigal ndax suñ biir nun ñi danañ waxante kenn ku ne wax sa morom defal nangam waaye loolu mën naa bañ a tudd ndigal loolu mën naa doon rek talab mooy sàkku nga def nangam waaye ndigal nag mooy loo xam ne sàkku goo xam ne daa ànd ak nga war koo jëfe ndax kala ko digal day sa kilifa féetale kaw ndigal loolu nag mën naa nekk lu fës loo xam ne amul laam-laamee mën naa nekk loo xam ne itam mën naa jamtal yu baree bare moo tax diine ji itam boo gisee wuute yi am ci loolu rek la li yàlla digle mën naa nekk loo xam ni jenn wax lay doon ju ne ci alquran wala ci sunna si yonent bi waaye nag day jamtal ay maanaa yu bare loolu tax borom xam-xam yi di wuute ci biir diine ji kii di ko déggee nii kii am ca dégg te déggin wu ci ne itam day jub te day tegu ci yoon te suñu borom it yépp lay jublu itam
lu ci waay def rek ne mi ngi ci njubug suñu borom tabaraka wa taala. am na nag ay masaayil yu bari yu aju ci ay masala yu bari yu aju ci ndigal yoo xam ne borom xam-xam yi rawatina ulamaul usul danañ ci taxaw waaye yaakaar naa yitteelu na lool ndax bu ñu waxee ndigal fu ñu ko joxee rek tere nañ safaan boobe lépp lu ñu la digal rek tere nañ la safaan ba bu ñu la nee duggal ci bërëb bi kon ñàkk cee dugg masalan aaya nañ la ko moom la sëñ bi wax ca jawharu nafis ne waalam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talaazumun ta'ammala fa man naha an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksihi qad amara saa yoo diglee dara rek tere nga safaan ba waaye saa yoo teree dara itam digle nga safaan ba waaw saa yoo teree dara rek digle nga safaan ba mi ngoog kon digle ak tere ñaar yooyu dañoo lëkkaloo nekk noonu itam digle itam am na ay déggin yu bare léeg dañ jox la ndigal loo xam ni dañ ci jublu ne dagan na rek bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye du luñ la gax léeg-léeg itam ndigal li ñëw di loo xam ne da nga ko war di baamu waxtu wu ne nga di ko def wala mu doon loo xam ne benn yoon rek nga ko war a def loolu lépp nag ñu ngi koy xamee ci anam gi ñu ko diglee buñ la nee saa yu jant bi fenkee jullil yoor xam nga loolu wala saa yu jant bi sooyee na nga julli timis loolu moom day aajale kon bés bu set loo war a def loo xam ne day baamu walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan ji day wane ne kon wenn yoon rek la aj makka war ci sag dund kon anam gi ñu ko diglee ci la ñuy xamee ban xeetu ndigal la ak lan lañ ci jublu ndax wenn yoon nga koy def wala da nga koy baamu ak yee ci aju bu dee nag fan la war a dugg moom ndigal ndax am na fu muy dugg ak fu mu dul dugg loolu tontu li mooy ndigal fépp lay dugg amul lenn loo xam ni ndigal du ca tàbbi wala tere du ca tàbbi maanaam digleeg tere moom ci lépp lay tàbbi loolu itam Seydina Muaz ibnu Jabal ba ko suñ borom ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di yebal ci Yaman lam ko wax ci lañuy digle ne ci lañuy dégge ne ndigal li nga xam ne moom la ndax digle kenn na koy def muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëñ bi junjee léegi huwa al amiru naahi ni ko sëñ Tuubaa waxee ca wax ne yonente bi rek mooy kii digle mooy kii tere waaw yonente boobu nag ay ndigalam la ñuy jottali yonente bi itam da doon jottali rek in alayka illa al balaag wa ma ala rasuli illa al balaag maanaam moom day jottali moom it ndigalul suñu borom rek tabaraka wa taala ba mu yebal nag Yaman Seydina Muaz ibnu Jabal dane ko fa allimhum kitaaballahi wa ahsin adabahum wa allimhum al axlaaqa alsaalihata wa anfir fihim amra allahi wa anzil innaasa manazilahum min alxayri walsharri wala tuxaabiyanna fi amrillahi wa addi ilayhim al amaanata fi kulli qalilin wa kathirin xadis bu gudd la boo xam ni dañ ciy dégg ne ndigal ci lépp lay tàbbi amul lenn loo xam ne ndigal dana ca dugg bàyyi la ca des bañ nañ ko ba sax diine ji ci boppam niñ koy jokkalantee ba mu agsi ci noonu ci ndigal la jaare alquran dañ koy nettali maanaam dañ koy jàngale boog laa bëgg a wax ki la ko jàngal bu la jàngalee mbir ba nga dégg ko da la cay jox ndigalul man koo jàngalewaat mooy ijaasa yi ñuy wax ijaasaat yi ñuy wax ci alquran ak hadis loolu lay tekki mooy ndigal nga xam ne kon xam-xam kenn du ko jële ci mbedd xam-xamu mbedd moom borom xam-xam yàgg nañ ko aaye bu laa taaxudil ilma min suxufi ku yër ci téere rek di la tuxalal neen loolu kooku bu jël ci moom xam-xam da nga koy jële ci koo xam daa jànge ci borom xam-xam boobee jàngee ci borom xam-xam muy dem noonu suñ daara yi ñi jàngee ci sëñ Abdourahman ñi mujj ak ñi jànge sëñ Abibu sëñ mët lemin ngay jëmmooy masalan ca la jànge ñooñu même programme bi moom la sëñ bu mag bi doon jànge ca Mamour Anta Sali ñu toxal ko ba mu àgg ca mag ñu njëkk ña kon xam-xami diine yépp noonu lañ koy jëlee maanaam isnaad moo tax ñuy wax ne Sayyidina Abdullah ibn Mubarak dala wax ne al isnaadu min ad diin al isnaadu
min ad-din lawla al-isnaadu la qaala man shaa ma shaa moo tax boroom xam-xam yàgg nañu wax ne inna hadha al-ilma diinun fanduru amman taaxuduuna diinakum maanaam xam-xam diine la bul def ku jug rek nga jël ci moom xam-xam loolu boo ko def ci réer ngay dëkk moom rawatina jamono ji nga xam ne tey mbir yi daa ubbiku kii mën a la wax di tey kee wax la sabaan ba këli wax la loo xam ne du bokk ak ñaari ñëpp liñ la wax moo tax mag ñi daa wax ne murit du gàggantikoo ci mbedd loolu lépp nag dañ ci jublu ne yow da ngay jëlee ci ku jëlee ci sëñ bi diine jëpp noonu lañ ko toxale al imam al xaafid al xatib al baghdadi ci téere bi mu tudde sharafu ashaabi al xadis jëlee na ci muhammad ibn xaatib ibn al muzaffar mu wax ne isnaad mooy xam-xam yi ñu di ko tuxal di ko jëlee ci ñu jëlee ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yàllaa ko terale diine ji nga xam ne jenn diine mësu ko am loolu it ni mu amee ci alquran ak xadis ak xeeti xam-xam yooyu noonu la amee ci masalan bu ñu duggoon ci fiq yi ñuy jëfee ci diine lu ci bari ndigal da cee tàbbi boo ñëwoon ci wàllu lu mel ne ab sëy masalan yaa am kilifa goo xam ne mun caa ñàkk yeneen bunt yu baree bari ci bunti njaay ak yooyu yëpp gis nga day am isino yooyu yëpp da ci mun ca ñàkk gis naa loolu bu nuñ bëgguñ cee taxaw mu nuy gën a guddal bu dee ci tasawuf nag nga xam ne xëy na moo gën a tax mbokk yi tànn waxtaan wi tasawuf moom léppam daa tegu ci ndigal moom gis nga sëñ bi la wax laa tafaalu shay'an moom dara génnu ci shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli shani murit bi dara waru koo def lu teguwul ci ndigal dara amul lenn looy def rek ci sa bis bi ba nga xëyee ba ni nga tëddewaat ci guddi gi amul lenn looy def loo xam ne ndigal tabbiwu ci loolu nag buñ ko waxee ni mën naa nuru kii waaye sëñ bi dañoo digal bu dee ci wàllu pas-pas am na lu mu fu mu ñu ca jëmale ne nañ ko jëlee foofee bu dee ci wàllu fiq am na fu mu nu ci jëmale bu dee ci wàllu tasawuf it am na yu mu ci digal yooyu it mooy yi ngay jëfee ci bis bi rek ni ngay doxee lépp lu ci ne sëñ bi wax na ca murit bi itam bu sóoboo ba jébbalu gis nga jaayante day am càll la fi ne yoonu murit wi ñooy ñi gën a gàtt càll la fi ne ci jaayante ndax nun ñi mujj ñëw rek ñi ñu jébbalu nañ ca Serigne Touba mu jébbalu ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu bàyyaa ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu bàyyaa boo xam ne sëñ bi daa wax ne daa njëkk a wax ne mu bàyyaa xol la mooy la tàmbalee ci assasine ba ni mu demee ci géej gi waaye nañ ci géej gi la ko gisee jokkalanteeg moom loxo mu bàyyaa ak moom nga xam ne gis nga jaayante gii ñuy def ni dafa am càllal gu dem ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax diine ci moom jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku mas a dugg ci lislaam bala ngaa dugg ci lislaam la la cee tàbbal mooy da nga ñëw jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee xulafaa rashidun ñu daa jaayanteeg ñoom loolee dem ba jamono indi ay jafe-jafe kii ba mujj mu yàqu waaye nit sufiyanke yi ñoom fonk ko mooy kuy ñëw di dugg ci tariqa wala ngay sóobu da ngay ñëw jaayanteeg ku jaayanteeg dugg ci càllale jaayante yooyu gis nañ sax yonente bi wax ne képp koo xam ni man maata walaysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jaahiliya maanaam boo faatoo te amul fenn foo jaayante yow deewu jaayil nga faatu loolu nag suñu wax ju rëy la ju mat a bàyyi xel maanaam bay'at lu am solo la am nag ginnaaw bi ñoo xam ne dañ ko jëmee ci wàllu politique nga xam ne tey kii yore réew mi buur bi nga xam ne tey mooy doxal mbiri adduna yi kooku dañuy jaayanteel loolu ba fi mu ne nii am na ñoo xam ne wet googu lañ tànn waaye sufiyanke yi ñoom naka yegg kay jaayanteel mooy ki nga xam ne kilifa diine la gu ragal yàlla gu xam te ràññee tey jàngale diine di jubbanti nit ñi di ab murshid wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida kooku lañuy jaayanteel waliyu murshid kon sanad al qawmi buñ ko tollee même seen tudd yàlla yi ñuy def rek nga xam ne moom la ñuy def ci bis bi tariqa yëpp tudd yàlla yi ñuy def nga xam ne génnul laa ilaha illallah istighfar ak salatu ala rasulillah lu ci ne boo ñëwee dañ lay wax càllala gi ci diw laa ko jële mu jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw bu dee ci yeneen tarixa yi moom mën nañoo dem lim lu mat fanweer ak nangam ba àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci njëlbeen ixaadul himam bu cheikh ibnu ajibata téere bi mu sarxoo xikam ibnu ataillahi
indi na ca sanadi turuq yi tariqa sadaliya ak tariqa qadiriya kon seen azkar yi lépp day am càll la da nga ci am ndigal kee am ci ki la ko joxoon am ci ndigal loolu jëfe ak joxe moom it kak ko joxoon amoon ci ndigalul jëfe ak joxe ba mu àgg ca yonente ba gis nañ sax fi ne ñu def ko ay xaaj fi ne day am isnu mooy yow jëfe rek nga man ijaasa mooy mën ngaa jëfe waaye mën ngaa jox keneen waaye doo ko sañ a jox mu jox keneen moom itlaq nag mooy loo xam ne sañ ngaa jëfe sañ ngaa jox keneen ngir mu jox keneen kookee joxaat keneen itlaq kon jëmmi ndigal ci tasawuf moom loolu am lu am ci Israël la itam moo nañ cee indi lu baree bari waaye dañuy bañ ndax yonente bi ci xadiisu al imaamu ahmad ibnu hanbal ci musnadam bi ak al bazzar ak tabarani ak an nasaa'i ak abu diya fi l muxtaarati an ya'la ibni shaddad ibni aws xadiis bi nga xam ne moom bu ñu xam la wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina shaddad ibnu aws mu wax ne dañoo masane ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu nenu hal fiikum gharib ndax ku bokkul ci jullit ñi mi ngi ci seen biir ñu xool ne ko déedéet noonu jullit ñi rek ñoo fi ne mu ne irfa'u aydiyakum yëkkat leen seen loxo ñëpp yëkkat seen loxo mu ne leen qulu laa ilaha illa allah wax leen laa ilaha illa allah nee na ñu yëkkati suñu loxo defe ko nam ko waxee wax laa ilaha illa allah bañ ko waxee mu sant yàlla ne baat boobu yi de moom la ma yàlla yónni woon jotal naa ko digg na ma itam ci ku ko nongu te jëfe ko digg na la ci àjjana te suñu borom lu mu diggee noonu la koy defee kon na ngeen sant yàlla daal leen di bégal fa abshiru fa inna allaha qad ghafara lakum ne leen yàlla jéggal na leen yéen ñëpp tey ji xam nga loolu talqiin la loolu mooy talqiin mooy jox nañ isnu ci tudd yàlla ci baatub laa ilaha illa allah laa hawla wala quwwata itam masalan noonu yi la amee noonu lañ ci gisee itam isnu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jox saxaaba yi isnu boobu itam def na ko isnu jamaa'i ak ifraadi fardi kenn nit kum digal laa ilaha illallah ku mel ne Seydina Aliyu ak kenn nit kum digal laa hawla wala quwwata ku mel ne Seydina Abu Musa al Ash'ari wax ne si yonente bi damaa dégg may wax laa hawla wala quwwata illa billah ne mu ne ma ala adulluka ala kalimatin min kunuzil janna qaal qultu bala ya rasulullah qul laa mu ne ko qul laa hawla wala quwwata illa billah nga xam ne da ko dégg muy wax laa hawla wala quwwata illa billah mu ne kaay ma tegtal la ma joxaat la am koom ci koomi àjjana yi waaye lam ko waxaat mooy qul laa hawla wala quwwata waxal laa hawla wala quwwata kon kooku joxaat na ko ndigal mooy mi ngi doon wax baat bi waaye da ko joxaat ndigal ci mu wax ko xadis boobu mooy xadisu ibnu maaja mënoon nañ ci indi loolu yonente bi digalaat na ko itam Seydina Muaaz ibnu Jabal ak ñeneen kon jëmmi ndigal moom tasawuf ci la taxaw tasawuf moom daa taxaw ci kaw ndigal loolu yi nag moo leen musal ci yu bare gis nga tey fi ne ñi nga xam ne amuñu nga xam ne maanaam gis nañ ci diine ji ñoo xam ne ay kuréel yoo xam ne moom amul ndigal moom kenn yëlifut kenn kon yoo xam ne alxuraan xadis ca ngay dellu yow moom wërmaaloo kenn saxaaba yi sax bu ne nga hum rijaal wa nahnu rijaal ñooñu gis nga njombe yi ngay dégg yëpp fi ne foofu lay xew jékki-jékki ne yow xilaafa ngay taxawal ne maanaam ku dul man ci sama pas-pas bi sama dégg yow yéefar nga koo tasee tàmbali tërën ko nga rendi taxawal sa dëkk boo duggee ci dëkk banque ba ngay jawal tibb la ca banque ba yëpp góor ñi nga rendi leen jigéen ñi nga jàpp leen ay jàpp maanaam njombe yi ngay dégg yëpp ci yeneen kuréel yi nga xam ne tënkuwuñ ci ndigal lii ci la nga xam ne amul ku la yilif moom lu ne mën nga ko def mën nga xëy yow sa bopp yaa am lu la naqari yaa mer sa bisa neexut wala am ku la tooñ wala jamono naqari ci yow comme mi xaw a dëgër nga xëy suba nag mere ñëpp tàmbali di wax ne ñëpp yéefa maanaam wax loo xam ni maanaam yow bokkut ak li yàlla wax waaye yaa ko wax loolu nag li ci musal suufiyanke yi mooy ndigal lii nii maanaam ndigal lu am solo la rawatina nag ndigal nag ci tasawuf mu dafa am yeneen i jeexit nag tudd yàlla gi nga am ndigal Sëñ Tuubaa wax na ko ma ngi ca diwaanu Silkul Jawaahir wax na tudd yàlla gi nga xam ne da nga ko jëlee ci téere yi bokkut ak yi nga xam ne da nga ci am ndigal ndax ki nga xam ne dañ la ci jox ndigal jooju jeexit jii nit yàlla yi wax
ak yi ñuy jànkoonteel ak yi ñuy jëflanteel ak yi ñuy gis ak yi ñuy dégg ak yi ñuy xam ak yi leen yàllay baaxe loolu ci ndigal loolu rek lay jaare neen bu dul loolu nag yaa ngi def dikr boo xam da nga ci am tuyaaba ndax suñ borom a ko digle muy isnu am boo xam ne mi ngi ci alxuraan uzkurullaha dikran kathiran tuyaaba jël di nga ko ci am waaye nit yàlla yi ku ne xam nañ ne am na yeneen i mbir yoo xam ni mi ngi leen di dab ci tudd yàlla yi ñuy def te loolu isnu bi mooy jëm mooy kii rawatina isnu itam am na yeneen fi ne tey kii xam daa xëy suba rek songu xeeti azkar yi di kii mën naa am jeexiti yaram ndax zikr yi dafa bari ay leer yu ci ne yoo xam ni day wàcc ci ruux gi jànkonte bi ruux gi jànkonte ak jëmm ji nag mooy jur coonob yaram ak ay jeexit yoo xam ni dangay gis fi ne sëñ bu baax dama dégg ñu wax ne daane wax ne sëñ Adi Touré yaakaar naa dama xamul nag moo koo xam ne dama ko dégg ñu ne daane wax ne armeel yee de bari nañu fa tëdd ñoo xam ne maanaam li ñuy wax ismullahi azam moo leen fa tur ndax gars yi da ngay dégg ñu ne tur sàngam ku ko def nangam rek yow nga yor sa kurus tur woowu nag ba ma tudd ci armeel yi da jëme moom ndax moom mën na laa jural jeexit yoo xam ne mi ngoog loolu nag li la ci musal loolu lépp li la ci musal jeexit yooyu mooy isnu bi waaw moo tax sëñ bi Tuubaa li mu wax ne laa tafaalu shay'an gis nga rek ci suñ tudd yàlla yi xaside yi gis nga ñu ko song ñoo xam ne ñu jëkkeek dugg ci ay mbir yoo xam ni léegi mooy kenn joxu leen ci ndigal ñoo xëy suba rek jëlal ko seen bopp moo tax jeexit yooyu di ci feeñ moo tax jëmmi ndigal noonu yi la demee mi ngi mel ne aw jiw pepp wi boo ko jiyee gis nga garab gu rëy da ciy juddoo ay meññet yu bari juddoo ci ndigal nag noonu la mel ci xolub murit bi te itam day lëkkale ay xol mooy jël sa ruux aj ko ci ruuxu ki nga xam ne moo la jox ndigal bañ nañ ko ba ñun suñu azkar yi day am istihdaaru cheikh ci booy tàmbali loolu nag mooy rabtu qalbika bi qalbi cheikhik te xalbu cheikh moom muttasidun billahi subhanahu wa taala moo tax am nay mbir yu bare bari moo tax dañu naan yoon yi boo ci dox faw nga ànd ak ñenn lu ko mooy yow doxandéem ngay doon ci yoon wi laqit loolu nag kon bu àndee mooy kon diine jëpp wala wàlli dund gépp ndigal da ci tàbbi kon loolu lañ ciy dégg ndax ginnaaw diine ñetti xaaj la imaan islaam ihsaan wax naa ne yooyu yëpp lu ci ne bu ñu seetloo ndigal digleeg tere da cay tàbbi kon digleeg tere ci lépp lay tàbbi moo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon jullit ñi ne leen na ngeen sax ci as-sam'u wa taa sayyiduna Ubaadatu bnu Saamit mas naa wax ne mooy xadis bi Buxaari net li ak Muslim ne yonente bi danoo masa woo jullit ñëpp bi ñëwee mu ne leen kaay leen jaayante xam nga jaayante dañ ko daa yeesal kon xam na Xudaybiya kaay leen yeesalaat jaayante gi nen bi mu ñëwee baayaana ala sam'i wa taati fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alayna wa an la nunaazia al amra ahlahu qaala illa an taraw kufran bawaahan indakum min allahi fihi burhan yonte bi ne kaay leen jaayanteeg man li ngeen di jaayante nag mooy dégg ak topp lu ñu leen digal ngeen def lu ñu leen tere ngeen bàyyi ala sami wa taa te loolu jamono jëpp lay doon fii manshatina wa makrahina boo sawaree defal boo sawurut da ngay def ndax nit ki léeg-léeg ay jamono yu bare bare léeg-léeg nga am jamono yoo xam ne da ngay sawar ay jamono yoo xam ne da ngay tàyyal nga am digal bu ñëwee nga kilifa gu baax koo xam ne ma dégg ñu net li gaa yi koy tooñ daa ne bu ko kilifaam wooyee léeg-léeg dana bëreet positif ne diw sëñ diw woote na ànd ceeg positif waaye léeg-léeg ñu woo ko mu ne ko maa ngi ñëw xam nga léeg-léeg nga sawar léeg-léeg doo sawar maanaam ci lislaam nag yonente bi li mu doon jaayanteeg saxaaba yi mooy fii manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina bu jamono yombee ak bu jamono jafe yépp itam da ngay def ndigal di bàyyi tere mais nga tëbul xëccoo itam waaw yonente bi àgg na ci xadis bi imam ahmad net li ne ñett rek buñ àndee na kenn ki nekk kilifa ci ñoom nañ def kenn ko muy seen kilifa kon nit ki mënta ñàkk kilifa moom koo xam ni laa yaxillu li thalathati nafarin yakununa bi ardi falaat illa amaru alayhim ahadum amaru mooy koo xam da leen di jox ndigal ñetti nit bu ñu àndee ci àll nee na kenn ki nekk seen kilifa di digle jiite yoon
ñetti jullit waruñoo ànd te kenn nekkul seen kilifa amul ñàkk kilifa moom loolu bokkul ci lislaam maanaam loolu bidaa la ci yoon bi ne ci lislaam boobu laa bëgg a wax maanaam jullit boo xam ni amul kenn kilifa ku ko yilif kooku bidaa la bu rëy nag ci lislaam bi ne léegi nag ñu ñëw ci lan mooy àtteeb ndigal mën nañ ne rawatina digle lu baax ak tere lu bon loolu moo dafa war daa war te mënta ñàkk ci diine ji suñu borom moo ko diglee wax ne wal takum minkum ummatu yad'una ila alxayri wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawuna anil munkari wa ulaika humul muflixuuna maanaam faw war na am ci biir jullit ñuy digle lu baax ak ñuy tere lu bon loolu ñooñee nag ña ciy yëngu nag ñooñee ñoo jiitu ci ak texe moom ulaika humul muflixuun kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billahi maanaam li tax lislaam ji ak diine ji wuuteeg yeneen diine yi mooy da ci am ci biir ñoo xam dañuy digle lu baax di tere lu bon loolu moo leen def xayru ummatin uxrijat linnaas buñ demee ba kenn digleetul lu baax kenn tereetul lu bon duutuñu doonati xayru ummatin uxrijat linnaas suñ borom wax nañu ci alxuraan ne yahuud yi li tax mu rëbb leen mooy dañ du diglante lu baax ak di terante lu bon dañuy gis nit kuy def lu bon ab safaan nga maanu ca doo ko labiré doo wax ak moom ña war a digle duñ digle ña war a tere duñ tere lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa ibn maryam dalika bima asaw wa kaanu yaxtaluuna kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafaluun kon jëmmi digle lu baax ak tere lu bon farata la ci biir diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne lislaam juróom ñetti xaaj la ne al islaamu sahmun wa salaatu sahmun wa zakatu sahmun wal xajju sahmun wa sawmu ramadaana sahmun wal amru bil maarufi sahmun wa nahyu anil munkari sahmun wax ne digle lu baax ab xaaj la ci biir lislaam tere lu bon it noonu loolu it mën nañ ci indi lu bare bare ci ay tekkal yonente bi àgg na ci wax ne walladi nafsi bi yadihi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban min 'indihi thumma la tad'uwunnahu wa la yastajibu lakum dafa giñ ci yàlla rasulullah xam nga moom jërul sax muy giñ lu mu wax rek ñu xam ne noonu la ko yàlla waxe waaye lii da ko jaral mu giñ ko ci yàlla ne da ngeen di sax di digle lu baax ak di tere lu bon wala boog bu ngeen ko deful yàlla dina wàcc ci yéen am mbugal moo xam ni dana àgg ci ñi gën ci yéen buñ ñaanee yàlla du leen nongu seen ñaan te loolu agsi nañ ci fi ne li di mbon ci kaw suuf ak rawatina biir jullit ñi kenn xam nu mu toll waaye ñi war a digle buñ diglewul ñi war a tere terewul mbugal moom yi gis nga agsi na mooy xeeti bërëd yi nga xam ne tey waxtu ne maanaam lu ne def nañ ko ngir bëgg mu jóge fi waaye mu nekk fi rek mi nga yonente bi loolu da ko giñ waaw wax am na beneen xadis benn riwaaya loolu mooy riwaayatu at-Tirmisi waaye am na beneen riwaaya boo wax ne wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la tuqtalunna fala yadharanna shirarukum ala khiyarikum fala yaqtulunnakum hatta la yabqa ahadun ya'muru bil ma'ruf bu ngeen du digle lu baax di tere lu bon yàlla dana def ñi gën a dëng gën a nekk ci safaan gën a nekk ci caay-caay ne maa ngi jéglu baat bi ñooñee la yàlla jiital ci seen kaw ñu leen di togg ay coona ak i jëf di faat ak faagagal ñu baax ñi te du ngeen ci man dara loolu kon di digle day wane ne kon jëmmi digle lu baax tere lu bon loolu moom daa mënta ñàkk ci biir jullit ñi moom nu ñëw ci lettre boo xam ne sëriñ bee ko bind ko murit yépp mënoon nañu wax loolu lettre bii mënoon na nekk waxtaan wi daa tënk lépp mën naa ne dara génnu ci mi ngi ci majmuwa bi bu mag bi diwaanu Sirkul Jawaahir ma nga ca dama wóoratu nag ba xam mi ngi ci bu ndaw bi am déet waaye mi ngi ci diwaanu Sirkul Jawaahir bu xaw a gudd la waaye sëñ bi da cee def ay jàngale juróom benn jàngale ak juróomi yeete wala juróom benn yeete njàngale mu njëkk mi dafa wax ne ñi ma ko jëme mooy ñi am xel
tey jëfe loo xam ni te la ñuy jëf ñu koy teg ci dalil ak burhaan mooy ñu koy teg ci tegtal boo xam ne dafa sukkandiku ci xel wala mu sukkandiku ci tuxal mooy naqal ñi nga xam ne li ñuy jëf faaw dañ koy teg ci dalil te dalil ba nekk dalil aqli wala naqli ñooñu laa jëmee lii may njëkk a jàngale mooy nañ xam ne nit ñi ñetti nit rek lañ al basiru wal ama wal mutaxayyir mooy njàccaar mooy koo xam ne day gis yoon wi xam fi muy jaar xàmmee lu baax ak lu bon ak koo xam ne moom daa gisul moom ay bëtama muuru li ñuy wax gumba nga xam ne moom xamul fi muy jaar xàmmeewut lu bon xàmmeewut lu baax ak koo xam ne nag daa gëlëm nga xam ne moom ay bëtam muuruwut waaye nag daa xàmmeewut xamul fu mu war a jaar ak fu mu war a jaar ak lu baax ak lu bon dafa wax ne ki nga xam ne mooy gis mooy njàccaar li ki nga xam ne day gis moom nga xam ne xàmmee na lu baax xàmmee lu bon kooku moom la mu war a njëkk a def mooy wommatu ca lu baax loolee ak ca yoon woowee dox wëy di jëfe lu baax li te moytu lu bon li di ca wommate itam kooku mooy kilifa gi fi ne ki nga xam ne nag moom bëtama muuru nga xam ne moom li ñuy wax gumba kooku nee na moom daa war a seet koo xam ne ay maanaam ma ngay gis mooy njàccaar mu jébbal ko boppam topp ci ginnaawam mu di ko wommat ginnaaw xamoo fooy jaar xamewoo lu baax xamewoo lu bon kooku da nga war a topp ci ko xam loolu lépp mu di la xëcc ñetteel ba mooy ki nga xam ne dafa gëlëm nga xam ne moom ay bëtam sax muuruwut waaye daa xamut nee na kooku itam daa war a laaj bu laajee rek dana gindiku foofu it mu indi fa juróomi nit dama ko wax rek ci wolof ndax mu gën a gaaw wax ne nit ñi nga xam ne ñi yàlla indi fii ci àdduna juróomi xeeti nit lañ am na ñoo xam ne bi ñu fi ñëw dañoo mel ne kuy dem ca jaba mooy ca marché ba te ba muy dem yóbbaale na njëg koo xam dana ca mën a jënde lam bëgg a jënd ak koo xam ne nee na ba muy dem ci marché ba yóbbaale na njëg waaye njëg gam yóbbaale mënta jënd lam bëgg a jënd ceeb lañ fay jaay xaalis a koy jënd nga yóbbaale ay sagar xam nga loolu yow yóbbaale nga dara waaye li nga yóbbaale mënta jënd lañ fay jaay nee na ñetteel mooy koo xam ni ma ngay dem ca jaba ca marché ba waaye yóbbaale wu fa dara lu may bëgg bu demee lu mu jekku rek fob ko te kenn du ko yëg nee na ñeenteel bi mooy koo xam ni ma ngay dem ca marché ba yorut njëg waaye daa bëgg bu demee daan dooleem ngir bu amee dara man caa jënd lam soxla yóbbu këram juróomeel bi mooy koo xam ne moom dafa bëgg a yalwaan bu demee moom bu gisee bàyyi defal yàlla mu sarax ko nee na ku njëkk ki ak ñeenteel ki kooku moom lañ bëgg danañ ko am ku njëkk ki yor na njëgam te la ñuy jaay njëgam la yor kooku bu demee day jënd rek moom xam kooku moom doo am benn jafe-jafe ñeenteel mooy ki nga xam ne tey daa bëgg a daan dooleem kooku it ba tey doo am benn jafe-jafe ñaareel bi nag mooy ki nga xam ne tey yor na njëg waaye li muy njëg gi mu yor mënta jënd lañ fay jaay kooku nee na moo ñetteel bi nga xam ne tey moom it moom lu mu jekku ca marché ba yóbbu ko looloo ko tax a jóg nee na ñooñu moom xaasiraat ñoo ñëpp ci perte lañ jëm ci pertaange lañ jëm juróomeel bi nag mooy ki nga xam ne yalwaana ko tax a jóg nee na kooku moom mën naa am mën naa ñàkk bu dajee ku baax am dara bu dajee ku baaxut dégg nga du am dara mu teg ca nag ne ñett ñi nga xam ne ñoom laa la njëkk a wax mooy kii gis ak ki dul gis ak ki gëlëm nee na kii gis mooy ki nga xam ne ràññeele na li baax ak li bon nee na kooku moom li ko war mooy di jëfe lu baax te moytu lépp lu bon loolu bu ko defee dana jariñu te ku ànd ak moom it dana jariñu ki nga xam ne du gisit nga xam ne moom bët yaa muuru kooku it nee na li war ci moom mooy mu nangu ñu wommat ko te mu ànd ak ku koy wommat koo xam ne dana xàmmee na li baax ak li bon nee na ki nga xam ne itam ñetteel bi nga xam ne dafa gërëm kooku moom laaj rek moo ko war teg ca nag ne loolu mooy njàngale mu njëkk mi njàngaleem ñaareel mi mooy da ko jëmee ci ñi nga xam ne ñoo topp kilifa yi nee na képp koo xam ne tànn kilifa ba topp ci ginnaawam la war mooy nga topp ko te bul ko mooy mukk
da nga war a topp ay ndigalam bàyyi ay teram waaye kilifa gi itam dafa war di digle ak a tere di digle lu baax di tere lu bon loolu bu ko defee dana jariñu ñi ne ci ginnaawam dana jariñu su ko deful nag wala bu ko defee te ñoom toppuñu ko ca waa moom dana jariñu waaye ñu topp ci moom duñ jariñu ñetteelu njàngale mi nee na mooy digle lu baax ak tere lu bon ci la wépp yiw di juddoo ni ka nga xam ne bañ a digle lu baax ak bañ a tere lu bon nee na loolu ci la bépp safaan di juddoo waaye ñi jiite itam ñuy kilifa yi war nañoo am yërmaande ca ña nga xam ne ñoom lañ jiite mu teg ci meneenum njàngale itam ñeneen njàngaleem juróomeel bi nee na mooy ñëpp laa ko jëme moom ñi ma waxoon ñëpp laa ko jëme mooy kii gis ak ki gis ak ñëpp te mooy ki nga xam ne dafay digle lu baax ak di tere lu bon njëkk muy digle ak muy tere war naa xàmmee li baax ak li bon nee na loolu mënta ñàkk waaw nee na bu fekkee ne yow da ngay digle te xàmmeewoo li baax wala ngay tere te xàmmeewoo li bon ndax mbir yi mën na lënd surtout jamono jii nii mën nga gis mbir jàpp ne lu baax la fekk lu bon la mën nga gis mbir jàpp ne lu bon la fekk lu baax la yépp da ci am nee na yooyu nag boo ko xàmmeewut nee na sa mbir jafe-jafe bu rëy mi ngi ci fiihima ma fiihima noonu la ko waxee juróom benneelu njàngale mi mooy ki nga xam ne daa xam lu baax di ko digle xàmmee lu bon di ko tere itam war na balaa nit ñee tàbbi ci ab safaan mu digal leen tere leen maanaam wurta xaar ba mbir yi am ba noppi muy doog a digle ne loolu bu ko defee dana baax ci ñi nga xam ne ñoom lay digal ak ñim jiite waaye wurta xaar ba mbir yi am ba noppi muy doog a diglee ko tere njëkk muy xew ci la ko war a digle loolu yi foofu la ko yemale njàngale yooyu ñëw nag ci yeete yi mooy képp ku am xel moo xam góor la wala jigéen maa ngi koy yee ci mu xam ne kat kilifa kenn wërta xëccoog moom kilifa gi wërta wax ne nañ jëm fii yow ngay jëm fële wala ngay wax beneen sawaan loolu mën na ko dégg ci suñ biir murit gi gis nga léeg-léeg kilifa gi ci moom day digle waaye yow bu fekkee ne ndigal li jubuwu la nga ne kat lii moom gaañi ci wetu sëñ bi rek ñoo fexe ba dugal ci sëñ bi maanaam loolu rek sëñ bi wax ne loolu yow wëru la bul seet ku ko ci dugal yow ginnaaw sëñ bee digle te ci làmmiñam nga ko déggee jëfeel ndigal li te bul xëccoog moom mu ne yeeteeg ñaareel gi itam mooy ki nga xam ne moo jiite di kilifa gi bu dee laabire itam tey digle lu baax di tere lu bon nee na boo ñëppay noppalu ñëppay am jàmm moo tax nee na ñim jiite dañoo war a rafet njort ci moom kenn waru ko wor kenn warut a juyoo ak moom te dañoo war a topp li muy digle di bàyyi li muy tere bu ñu ko defee nee na mucc rek moo am jàmm rek am foofu yi teg na ci yeneen mooy aw yiw mi ngi ci ki ko xam di ca jéema di ko jëmale ci ñeneen itam ndax nee na aw yiw nga jëmale ko ci keneen kooku aw yiw rek moo ci juddoo moo tax dee leen def lu baax te moytu lépp lu dul safaan bu ngeen ko defee jàmm rek ngeen am bu leen xëccoo itam kilifa yi ndax xëccoo ab nooflaay nekku ci te jàmm nekku ci itam lépp loo xam day indi rëccu itam bu leen ko def nee na ki am xel day tënk boppam ci bàyyi lépp loo xam ne ab safaan la ak jëfe lépp loo xam ne lu baax la te am njariñ loolu lettre bu gudd la boo xam ne yeneen a ngi ci yoo xam ne dañ ko tënk waaye mën nañ ne doyoon na waxtaan bi ñu ñëw nag ci ki nga xam ne mooy digle kii digle am na mbir yoo xam ni melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom yenn melo yi ci jëmmam la aju yenn melo yi ci diggam ak jëflanteem ak nit ñi la aju ci lu gàtt rek kii digle la jiitu ci moom mooy faw mu xam nga jaahil moom sëñ bi wërta maanaam mu nekkee ci kanam wërta digle wërta tere ndax bu diglee mën naa digle ab safaan wala mu tere lu baax moo tax
li jiitu ci ki jiitu moom mooy xam inna allaha astafahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi suñ borom ñim tànn lam leen di jëkk defal mooy xam sayidina yuusufa ba muy wax ne ij'alni ala xazayini lardi dafa xam ne inni xafidun alim jiital leen ma ndax damaa xam dinaa wax lu bari ne suñu borom mësta am wëli yu wóoréer wëli yu ab jaahil mësu ko am maanaam jaahil bu ko suñu borom tànnee nar ko def wëli yu la muy njëkk a def mooy xamal ko allamnaahu min ladunnaa ilman mi nga aataynaahu abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunnaa ilman yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat xanaa ñi yàlla yëkkati def leen ñu jiital faw xam moom mooy li mënta ñàkk suñ mag bi itam loolu la waxoon ne wa man xawaa ilman wa laysa ya'mal maanaam xam it suñ mag bi daa wax ne day ànd ak jëfe wajtahidu fi amalin bil ilmi mujtanibina mujibati zulmi la tataallam duna taatin wala taamal bila ilmin mooy na nga xam tey jëfe bu ko defee nag doo ko doon nag koo xam dañ lay topp ngay diglee ka tere wa jaa mimma yanfau saxsa bila nihayatin taalimu ilmin waaw ñaareelu melo yi nga xam ne mënta ñàkk ci kilifa gi nga xam ne mooy digle mooy mu sellal mooy li muy def yàlla rek tax waaye wërta def ngir bakkanam wala ay bànneexam wala yeneen i intérêt wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu dina suñ mag bi loolu la digaloon ñenn ci ñim jiital ku mel suñu Adama Gueye ba mu koy jiital def ko mu def seex wala boog ba mu defee ci moom lam def ci moom ci boobu rek dénkaane ba mu ko defal da ko wax ne ko wadum alal ixlaasi wal mujahada bi nafsi dëhëran fatanaalul faida da nga sax ci ixlaas mooy looy def na yàlla rek a tax bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk ci kii digle itam mooy mu amee jikko yu rafet li suñ bi waxoon ne wa kun maa annaasi jamia bil xuluqil xasani maanaam ñëpp dafa war a jëflante ak ñoom jëflante bu rafet waaw nooyal ay waxam wala yinil qawla li kulli nnaasi fa innahu min chiyamil akyaasi ba tey bu mu xeeb kenn itam loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ne digal na ko murit yëpp rawatina ñi nga xam ne ñooy kilifa yi mooy wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa min hutub maanaam bul woyefal bul gëdd bul xas bul wax lu ñaaw bul tiital bul xupp benn jullit ndax loolu boo koy def sax am na mel yoo xam ne boo ko amee kenn du la mën a jege wala kunta faddan galidal qalbi lan faddu min xawli moom la ñu waxoon waaye nag sëñ bi dajaa teg ne maa lam yakun li ajli xaqin shar'i ba mu des nag loo xam ne xaqi sariya moo ko waral xam nga yonte bi sax suñu borom wax na ko ne ko wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan am na ñoo xam ne suñu borom moo ne ko wax la ñoom wax ju dëgër waaw am na ñoo xam ne wax jooju léeg-léeg nga wax ñoom wax ju diis moom bu dul loolu rek mbir mi du sotti waaw ndax dañuy yàq dund gi moo tax ni ngay jëflante dafa war a ànd ak nooy ak woyefal waaye léeg-léeg nag diisal ñëw boo xam ne mooy tax mbir moom jubbanti mën a am waaye kii jiite itam kii kilifa gi itam nga xam ne mooy diglee ko tere war naa am ak ragal yàlla inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin maanaam bu ragalul yàlla kooku mënta nekk kilifa id akramul ibadi inda allahi aktharuhum taqwa bil istibaahi maanaam Sëñ Tuubaa daa wax ne ki gën a baax mooy ki gën a ragal yàlla rek kilifa gi dëgg-dëgg mooy ki gën a ragal inna akramakum inda allahi atqaakum waaye war naa am dogu itam ci la muy digle warta def lu ko gën a woyof fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen ko xamee moom yi gën a diis la daa tegoo moom fi ne xiyaamul layli waajib la woon ci moom waaye du waajib ci jullit ñi suñ classe gi ndax loola ki jiite loolu la war a def dafa war a li gën a diis azima la war a doxe war a topp ruxas yi maanaam yéen de leen def nangam te yow la ngay def moo gën a woyof li ngay digle xam nga loolu kilifa wut a doxe noonu mooy li suñu wax ne wa minhu yu'rafu tatabbu'u ruxas wa kullu ta'wilin fara'id al qasas kilifa gi moom li gën a diis gën a tar ci bakkan loolu yi la war di jëfee moom di digle nag la gën a woyof yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon soxna Aysa nee na saa yuñ ko tànnaloo day tànn la gën a woyof alayhi salaatu wassalaam waaye ki jiite itam war naa làmboo ay teggin suñu wax na ne teggin yépp mi ngi ci juróom mbir yoo xam ne xëy na du fi xaj xifdun li xurmatin
uluwu himmati wa xusnu xidmatin wa shukru nicmati xaamisuha nufuudu lil azima fa man yuraiha yanal ganima war naa woyof war naa dëddu adduna itam damay tënk rek war naa itam amuk njàmbaar des na waaw war naa amuk njàmbaar war naa woyofal adduna maanaam ki jiite bu bëggee adduna rek loolu moom jafe-jafe bu rëy am moom ndax mboolem ñi mu jiite lépp da leen di tasxiir jëme leen ci ay bànneexi bakkanam moo tax ki jiite moom Sëñ Tuubaa da koo digal fan fudd yadal qalbi li zuhdin fiiha maanaam sab xol loxob xol bi ngay raxas ci àdduna ngay seppi ci àdduna maanaam waxuñu nga dem toog fee mel ne maanaam ku bokkul ci nit ñi déedéet da nga fi ne ba noppi nag xol bi ci ngay génne àdduna mën a nekk sa loxo waaye bu mu nekk sa xol fan fudd yadal qalbi li zuhdin fiiha minhu li tazku wallati tubdiha mi nga war naa amul njàmbaar war naa amee jikko isaar mënta ñàkk ci kilifa rawatina koo xam ne day diglee ka tere mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa mooy mbir ñëw xéewal ñëw nga mën koo muñ jox ko ña nga jiite ak ña nga xam ne ñoo la féete ñu jëfandikoo ko ñoom sunu kilifa gu baax fee ci dëkk benn jógee muy Daarul Muxti sëñ mu dafa bal dana wax ne man lu ma am ngeen ñëw ma bokk koog yéen du ngeen am nag mu bàyyi leen ko maanaam kilifa noonu la war doxe waaye wuta def njariñ lu ñëw rek mu jëfandikoo ko moom kese loolu moom bu yàggee ñam jiite kilifteef gi mën naa dang daay war naa nekk itam ku talli ab xar kanam itam mën a jëflanteeg ñëpp ubbi ko ci ñëpp mi ngoog ba pare itam nekk ab royuwaay boo xam ni li muy wax moom lay jëfe maanaam kilifa wërta di wax lii di jëfe safaan bi ndax loolu day tax ñam jiite ak ñam yi digal duñ ko nangul dëgg-dëgg kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaluna waaw dafa war a ngoy itam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te waru ko sori mukk waaw ñi mu jiite itam mu leen di wommat ci kaw xam ak jëfe ak at tarbiya ruuxi yaquluhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada war naa maanu itam ci ay waxam ak ci jëfam ak ci léppam kii digle bokk na ci li mënta ñàkk ci mooy mu maanu nga xam ne wax ji bu dalee ci kawam it mu nangu ko ak mbir mu ne wa ida qultum faadilu walaw kaana daa qurbe bañ a tooñ itam bokkul ci jikkoy kilifa ak kii digle waaye itam mbir mu ne itam bu ñëwee war na koo mën a jàngat li ñëw ak taqyimul mawdu'i jàngat ko xam lam laaj fi ne mbir mën naa doon lu am solo lu baax waaye anam gi ñu koy diglee ak anam gi ñu koy jëfee mën na ko yàq mën na ca yàqar lu bare mën na indi weneen ay wu gën a rëy ni ko sëñ bi waxee moo tax kilifa war naa mën a xam ni ñuy jàngate mbir mu nitam mu mën ko jàngat dañoo taq yi mawduu yi boo xam ne dana lam laaj rek ca jamono joojee mu mën ko jëfe noonu ni ma ko waxee itam bi xidmatil xadiisi wal kitaabi yasbutu laa bi dahabin mawrusi mu xam ne itam ab sàmm la di yonte boo xam ne kullukum raain wa masulun an raiyatihi fal imaamu raain wa huwa masulun an raiyatihi moo xam ne njaboot gi mu jiite ak lim leen di digal ak lim leen di tere lépp des na ko laaj ëllëg loolu kilifa war na koo bàyyi xel waaye itam am na sàrt yoo xam ne sëñ bi waxoon na ko ci jawharu nafiis te mooy wa an yakuna amiran bir rushdi wa naahiyan li nushatin an diddi bay yooyu mënoon nañ cee taxaw mu doon waxtaan wi mooy li muy digle na nekk ak njub waaye safaanub njubit na koy aaye waxtu ne di ko seexlu sart yi mooy an yakuna aliman bil munkari la muy tere na ko xam bu baax xam ne itam lor la xam ne itam lu yàlla bañ la mu dog ko aaye ñam yilif waaye aaye ba itam laysa mufdiyan li sharrin akbari bu mu nekk loo xam ne boo ko aayee day jur ay wu gën a rëy waaye wa an yakuna qaadiran dul amri na nekk koo xam ne itam daa mën a
dindi loolee mooy aaye mais kilifa goo xam ne am na baat am sañ-sañ ca ñam yilif da fekk yow doo kilifa maanaam kenn topp la nga bëgg ne xëy sàngam ne mbir sàngam mi dinaa ko fi jël loolu sa bakkan sax mën na caa des yow ba wax rek ngay man digle lu baax ak tere lu bon waaye waroo jëfandikoo kattan am na yeneen sart yoo xam ne sëñ bi nee na doole nañ ko ci mooy kii digle na nekk koo xam ne dafa am ndigal ci digle loolu fi ne lu am solo fi ne kilifa gi nga xam ne moo fi ne na fekk ne dañ ko fee samp dañ ko fee teg ka ko fa teg mooy kilifaam fi ne mu tasawi fay wax jii ñuy def rek waxtaan yi ñuy def rek ak jàngale diine loolu kenn ci ñoom daawu ko def lu may ne sa kilifa da laa digal ne maanaam waxtaan nga ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gis na net li ci net li nga xam ne ku ci ne kilifaam wala sax rasul la ci moo koy digal mu wax ak nit ñi lu ko mooy du tàmbalee jàngale diine ak conférence yi ñuy def ni loolu nag moo indi barke bi ne ci ñoom ak jeexiti seen i wax Cheikh Abdul Xaadir Jilaani xam nga wax na ne yonente bi moo ko feeñ ci jàkka ji ne ko yaa bunayya maanaam waxal ak nit ñi nee na ma ne ko dama ruus ak nangam mu tifli ci sama mu ne ma ŋaal mu tifli ci làmmiñam waaye gis Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ko amoon jeexit la benn bis daa génnul mbooloo mi ñëw waxoon nañ ne ay téeméer ay junni nit ñoo daa daje ci jataay ak ay umaraaw yooyu benn bis daa génnul doom ji génn toog waxtaan waxi aaya qaala rasulullah nga wax jàkka ji ne teg kenn yëngul Cheikh Abdul Xaadir bi mu génnee daan ne waxi daara jële hada kalam maa lu xew hada xadas léena jàkk ñëpp yëngu ñëpp yi jooy kii ñii daanu fii kii doom ji laaj ko nekk fa mu ne ko ne wax ji daa wuute mooy kii xol mooy wax maanaam Cheikh Abdul Xaadir baatam yooyu nga xam ne mooy lu xew leen laaj lu xew ndax moom doom ji toog na wax ay waxtu yoo xam ne kenn yënguwut mel ne dara daa xewut nga xam ne waxtaan bi sax daanaka nit ñi dañ cee tay waaye bi bàyyi bi génne ne waaw id xasan maa la xadasa naa nga yu dema noonu wax baat yu gàtt jàkk yëpp yëngu kenn ku ne jooy mooy moom xolo may wax ñaareel bi itam da ci amoon ndigal waaw loolu moo leen wutale loolu lépp bu dajee nag sart yooyu yëpp bu dajee nag Sëñ Tuubaa nee na qudulil ilahi bin nasihati siwaak wali rida rabbil baraya qud hawaak na ngay digle lu baax te di ko tere te di tere lu bon bokk te ñi nga xam ne ñoom nga yilif ñu néew ñu bari na nga leen wammat jëme leen ci ngërëmul yàlla ndax murid jenn yitte la am muy jëf muy dàkk ngërëmul yàlla idil muridu laa yuridu abadan ghayra ridar rahman sëñ bi teg ci itam ne digle googu yi ngay digle lu baax di tere lu bon njariñ lu bari da cee ne summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kufaari maanaam jihaad ak noonu yàlla yi la muy rëy digle lu baax ak tere lu bon ak laabire jullit ñi moo ko ëpp solo ku ne xam na ne jullit ñi bañ nekkee Màkka njëkk ñu dem Madina maanaam ay jihaad yi fu wàcc yépp jihaad maanaam digle lu baax ak tere lu bon moo ci jiitu wa jahidhum bihi jihaadan kabir wala dina jahadu fii naa mën nañ ko déggee jihaadu nafsi waaye mën nañ dégg jihaad itam bil quran mooy bi jottali al quranul karim ak ndigal yàlla yi ak moytu tere yi moo tax summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kuffaari loolu sëñ bi wax na ci lu bëree bëri kon ki nga xam ne mooy kilifa gi bu demee itam bay digle am na lu mu ca war a jëfandikoo ci digganteem ak ñi muy digal mooy ak ndànkal ak woyefal mooy la muy digle moom la muy jëfe mën naa diis ci bakkanam waaye li muy digle moom na nekk la gën a woyof ci nit ñi yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru hadisul Buxaari yonente bi moo wax ne dee leen yombalal nit ñi waaw bu leen ko taralal am na ku ma sa ñëw ci Haarun ar-Rashid ne ko dinaa la waar tey waar wu tàng Haarun ne ko sa waar woowu sëñ bi boobu nga dem ak moom man du ma la déglu waar wu tàng ne ko yow yàlla yebal na ku la gën fuuf ci koo xam ne moom lu ma bon xam naa ne maa ko tane mu Seydina Muusa yebal na ko ca Firawna te da ko wax ne wa qulaa lahu qawlan layyinan waxal da wax Seydina Muusa ne ko ak Haarun ne ko bu demee na ngeen wax ak Firawna wax ju nooy nga ñëw nag bëgg maa wax ju tàng ne ko moo tax du mën a déglu kon
kii digle kii kilifa gi nga xam ne mooy digle itam war naa amee melo woowu mooy la muy wax ak nit ñi la muy jëflante ñoom ni doon lu woyof ak rafetal itam war na koo doxalee diggante ak nit ñi ak jëflante bu rafet ak mudaaraat ak muñ itam ndax itam du ceegee li ngay wax it ñëpp dañ ko war a jëfee suñu classe gii di waxtaan day gis koo xam day wax ab diir lam doon digle mu di ko romb nit ñi di ko def bu ko dee mu mer nag jàpp nit ñi moom sëñ baaxatuñ ndax kenn mënu leen digal loolu wax sëñ fay jaxate gis nañ am na jamono jaxate wax ne nit ñii nga gis jëruñoo waxal jëruñoo defal loo mën di wax ñuy gën di bon ana nga xam ne nit ñi moom li ngay wax li ngay digal lu ceegee dañ koy def fasaase moo tax faw nga am na ci ak muñ wasbir ala ma asaabaka faw itam ñu maanaam boo dee digle lu baax nekk ci kanam nit ñi ñu xam la du bokk ak ba nga nekkee yow kese sa biir kër faw ñu lay wax itam ay baat yoo xam ne da lay naqari loolu da nga ko war a muñ wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamilan Sëñ Tuubaa gàttal na ko ci Masaalikul Jinaan ci bayit yoo xam ne gis naa ne yu ko ëpp solo moom ab téere maanaam wax dañ ko waroon beral sax waxtaan boobu bind ci téere mooy li wax ne wandur bi aynayni ilayhimu abad ayni shariatin bi amrin bil huda wa nahyi aydan an jamii al munkari maa iqamati al hududi washkuri ihsanahum in ahsanu wa ayni haqiqatin bil udri inda shayni ولا تواخذهم بما عصوك أو منعوك منه أو آذوك لأنهم في قبضة الرحمن وجبره في كل معوان maanaam bayit yooyu mën duñ ko mën a leeral ndax waxtu wi dem na waaye dafa am solo lool te mënta ñàkk ci ki nga xam ne mooy kilifa gi faw mu xool nit ñi ñaari bët loolu la sëñ bi wax bëtub sariya ak bëtub xaqiqa bëtub sariya mooy da ngay digle lu baax di tere lu bon bu xadd waree sax nga def ko mooy bu ñu waree dóor nit wala ñu war ko caw yooyu yëpp da nga koy defee na ko lislaam digle waaye itam bu ñu defee lu baax it na nga rafetlu lu baax li ñuy def bu loolu lépp weesoo nag nga leen di xool léeg-léeg itam bëtub xaqiqa mooy xam ne lu bon lii nga gis ñu di ko def it daa mënta ñàkk ci kaw suuf waaw ñu xam ne lu bon it mënta ñàkk maanaam sar mënta ñàkk ci kaw suuf fi ne tey boo defaree sa kër gii ba mu jekk faaw nga def li ñuy wax wanag xam nga ne moom bërëb la boo xam ne kenn taamu ko waaye mënta ñàkk ci kër gi noonu la nag yi nga gis ni maanaam iblis mënta ñàkk moom ndax bu dul woon ak moom nun duñ mën a dem sax ci yàlla yàlla dafa amee suñu borom dafa amee ñaari tur alhaadi waaye dafa am al mudil nag turam woowee nag du toog rek di xaar faw moom jeexit ji nag mooy iblis ak mboolem dalal bi nga gis ci kaw suuf moo tax loolu it faw nga xam ne lii daa mënta ñàkk moto soy fay boo gisee ñu yaatu dënn bët boobu la ñuy xoole mooy ayni xaqiqati bil udri da nga leen dogal ngànt ndax xam ne li annahum fi qabdati rahmani wa ma tashaa'una illa an yasha allah dégg nga laa tahdi man ahbabta loolu la yàlla waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala tuwaaxidhum bi ma asawka maanaam li ñuy mooy ak li ñu lay mooy yow bu leen ko jàppe ak li ñu lay lor inna alladi yuliika manan aw darar huwa ilahuka taala maanaam fi mu ne yow yonente bi suñu borom da ko wax ne ko in alayka illa al balaa waaye jubbanti yàllaa koy def yow doo ko def yow wax rek nga am jot bi nit ñi dégg la nag loolu moom ca su jeexi jot ci suñu borom lay bàyyi ko loolu nag boo ko bàyyiwul xel jàpp ne yaay jubbanti wala boo gisee li ngay wax nit ñi di ko diglu wala ki nga jàpp ne yaa ngi def jeexit ji am nga jafe-jafe bu rëy yow boo xam ne yow da ngaa war a dégg nga maanaam seetaat sa bopp moo tax bayit yooyu du ma mën a wax lépp waaye yu am solo la yoo xam ne kilifa gi war na ko bàyyi xel maa ngi ca Masaalikul Jinaan wërta itam yittewoo yenn mbir yu sew sewaan yi da war a seet rek la ëpp solo mënu ko yittewoo tey diisoo mel ne almaamur mooy ki ñuy digal kooku laa war a nekk waaye mel na ginnaaw nodd gi waaw ki ñuy digal moom ci gàttal rek dafa war a topp ndigal loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la ko diglee sëñ bi noonu la ko digal rasulullah àgg na ci tëkk ki nga xam ne moom la ñuy mooy jullit bi bu jaayanteeg kilifa ak jullit ñi ba noppi mu digal ko mbaa mu tere ko mu bañ koo topp loolu dañuy jàpp ne dafa mooy ndigal te mooy ndigal loolu nee na ku ko def ëllëg yowmal xiyaam boo fa demee doo am aw lay loolu tëkk bu rëy la boo xam ne yonente bi moo ko wax ci xadisu imam muslim bi mu wax ne man xalaa yadan min taatin laqiya allaha yowma alqiyamati la xujjata lahu
wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jaahili moo tax jullit bi warta juyoo kilifa ak jullit yi kilifa ak jullit yi nag bu dee ci noonu masalan ci sunu yoon wi masalan mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha masalan maanaam wala kenn ku ne sab sëriñ waroo juyoo ak moom adamul i'tiraadi sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatun nazamtuha as-sidqu fi mahabbati cheikhi abal su mamtisaalu amri xeet wala wa tarkul i'tiraadi mutlaqan ma waroo dingat ci sa xol sax woo ma laaj ci sa wax mbaa sa jëf waaye waroo mooy itam ndigal suñ borom tëkku na ñi nga xam ne ñooy mooy ndigalul ndax waxoon naa ne ndigal cosaanu ndigal mooy ndigalul suñu borom jaar ci yonente bi jaar ci kilifa gi te suñu borom wax na ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim dangaa war a rafet njort itam ci kilifa gi itam moom ki ñuy digal yooyu yëpp bëggoon nañ cee taxaw waaye duñ ci mën a taxaw ndax ki ñuy digal dafa am lu dox digganteem ak ka koy digal mooy dafa jaayanteeg moom jaayante googu nag dafa aaje nga sàmm ko ndax kóllëre la goo xam ne da nga ko war a sàmm am xaq yoo xam ne dafa dox sa digganteeg kilifa gi itam yooyu yëpp la ca jiitu nag mooy def ndigal bàyyi tere wa xaytuma amarakal murabbi fam tasilil amra tasil li rabbi waaye kóllëre googu wuroo ko dog mukk loolu sëñ bi wax na ko waaye wax na itam ne ki lay digal nag bu demee ba digal la loo xam ne ak mooy yàlla la moom bul ko ci topp loolu rasulullahi moo ko njëkk a wax alal mar'i al muslimi as-sam'u wa taa'atu fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'ata loolu sëñ bi wax ne wa bil ma'asi la tuti' makhluqa fa innahu wufiqta lan yaliqa sëñ bi wax ne itam ki nga xam ne itam du nit ku baax li ñu tuddee al fisq mooy ak caay-caay dafa nekk ci moom nee na kooku bul ko topp mukk waxuma laa di déglu ndigalam ak di def ay teram wala lahu suhbatu fasiqin wala xultatuhu li ghayri durrin loolu sëñ bi wax nañ ci bari mën nañ cee taxaw waaye waxtaan jataay bi du ko mate gàttal gi mooy yow mi ñuy digal ak ñi lay digal na nga fexe ba lañ lay digal nga di ko bàyyi xel ndax dalay yóbbu ci ngërëmul yàlla laa taa'ata lil maxluq fi maasiyati alxaaliq suñu tubaa nee na fa laysa yugnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an dalida bu dara tax nga topp nit ci loo xam ni dalay jural merum suñu borom loolu dara lay adduna jëru ko ndax ñëpp buñu maasoon mere la te suñu borom gërëm la ñëg ko dara ñëpp buñu maasoon ànd ak yow it bég ci yow te suñu borom mere la ëmoo dara wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta yàlla na yàlla defal dégg ak topp noo ngi jégg lu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.